ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy aji wéet ji yàlla mi nga xam ne moo fiy jële bëccëg andi fi guddi moo fiy jële guddi andi fi bëccëg yàlla mi nga xam ne moo tàggat jant bi ak weer wi kenn ku ci nekk day daw xel woo xam ne am na fu mu yem foo xam ne yàlla rekk xam kañ la ak fan la yàlla moom nga xam ne mooy aji tedd ji yàlla mi nga xam ne mooy jéggalekat bi ñu ngi saxal ne borom bi subhaanahu wa taala kenn la yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñuy xalaat moo ñu digal ñu xalaat ndax ñu waaru kon bokk yi boroom xel yu sell yi boroom xol yu sell yi xalaat leen ci yàlla ñu ngi saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaw lu yàlla yónni la ñu ngi julli ci moom di sëlmal ci moom ak ay saabam ak ay ñoñam bokk yi nañu ragal suñu boroom nañuy xalaat nañuy fàttaliku ndax yi nga xam ne nit ki mën na cee xalaat ba xam boroomam fàttaliku boroomam bari na lool bokk yi nekk na ci suñu kanam ay kéemtaan nekk na ci suñu kanam ay waar nekk na ci suñu kanam ay tegtal yu leer naññ yoo xam ne ku war a fàttaliku ku ne danga fàttaliku ñu bàyyi xel ne kéemtaan yooyu yépp aji waare la joo xam ne suñu boroom moo ko yebal ngir doomu aadama waaru ci nekk na ci suñu kanam mbokk yi alquran mii nga xam ne rëy gi mu rëy ak màgg gi mu màgg ak sell gi mu sell yàlla nee na su ma ko wàcce woon ci kaw maanaam su ma ko wàcce woon ci kaw aw doj wa gën a dëgër ci doj yi doj woowee day toroxlu ci yàlla doj woowee day xar doj woowee day mokk ngir dégg gu muy dégg alquran ak yëg gu muy yëg alquran ndegam alquran bu wàccee ci kaw aw doj war na caa jeexital kon bu wàccee ci doomu aadama war naa def jeexit ci doomu aadama ñu ngi koy jàng jamono bu ne ñu ngi déggit ñoo xam ne ñu ngi koy jàng jamono bu ne muy téere boo xam ne daf ñuy digal daf ñuy tere daf ñuy wattandikuloo mooy yàlla dañuy wattandikuloo foo dañuy wattandikuloo bépp xeetu caaxaan téere boobu ñu ngi koy jàng guddeeg bëccëg ñu ngi dégg nit ñaa ngi koy jàng guddeeg bëccëg ana lan la def ci ñun ñépp ñu ngi sax wala li ëpp ci ñun ñu ngi sax ci po ñu ngi sax ci caaxaan ñu ngi sax ci mooy yàlla ñu ngi sax ci wax lu dul dëgg ñu ngi sax ci wor ak woraate bokk yi alquran mi ngi ñuy nettalil ay mbir yu weesu woon ak mbir yoo xam ne ni ca kanam lay ñëw ngir ñun ñépp ñu waaru ci ñu jàjju ci bu baax topp itam li nga xam ne mooy aw yoonam kenn ku nekk ci ñun bu xëyee wala mu gont war naa xool boppam xool alquran nekk ab seetoom boo xam ne ci lay mën a xool boppam ci lay mën a àtte ay jëfam ak i waxam bokk yi borom bi subhaanahu wa taala nee na dana leen dikkal sama njub sama alquran ji dana dikk ci yéen koo xam ne kii topp nga yoonu alquran doo réer doo texee di doo sonn doo jaaxle fii ci àdduna doo ko defit alaxira waaye ku ko wan gannaaw da nga dund bu xat dund bu metti dund bu jaaxle loolu moom la borom bi subhaanahu wa taala wax ci ki nga xam ne jàpp na alquran ak ki nga xam ne daf ko wan gannaaw bokk yi nekk na ci suñu kanam kéemtaan yi nga xam ne suñu borom daf ko bind ngir doomu aadama xam ci boroomam ngir doomu aadama sax di ci fàttaliku boroomam te mooy asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi muy montagne doj yi dex yi géej yi jant bi weer wi biddiw yi ngelaw yi len lu ci nekk boo ko xoolee ci sa bëtub xol da nga xam ne yàlla mooy aji màgg yàlla mooy ki nga xam ne
moo jëkk moo mujj dana def ci jaam bi ragal boroomam ci xolam ragal jaam bi itam ci ay cëram dana waral itam jaam bi bëgg boroomam subhaanahu wa taala bokk yi asamaan suñu borom bind ko rek mu tiim ñu nii ñu di ko jariñoo suuf itam yàlla bind ko rek ñuy dox ci kawam di ko jariñoo waaye borom bi daf leen a bind ngir jaam bi di ci xool ngir xam boroomam ngir jaam bi di ko xool ngir mën a wéetal boroomam ngir jaam bi di leen xool ngir xam ne àddina bii am na boroom yow mi nga xam yaa nekk ci biiram it am nga boroom waaye bind ko rek muy ay caaxaan bind ko rek ci neen waaye bari na ñoo xam ne asamaan yëguñ ne sax lu ñu war a xame yàlla la yëguñ ne sax ab seetu la boo xam ne jaam bi daf ko war a xool ba yëg ci boroomam jaam bi daf ko war a xool ba xam ci boroomam jaam bi daf ko war a xool ba ragal boroomam am na ñoo xam ne seenu xool dafa mel ne wuutewul ak xoolu bàyyi ma yi bokk yi nekk na ci suñu kanam guddi ak bëccëg nga xam ne mooy jeexal dund yi mooy ràppal kër yi mooy yóbbu ndey yeeg bàyyi yeeg doom yi guddi ak bëccëg mii nga xam ne ñoo yóbbu dëkkandoo yi ñoo leen di génnee ci kër yi ñoo leen di génnee ci taax yi yóbbu leen ci armeel yi ca bàmmeel ya bokk yi kenn ku nekk ci ñun ci kaw suuf muy nit ak lu dul nit war naa yëg na moom mii kuy jeex la luy jeex la kenn rekk fiy des muy borom bi subhaanahu wa taala loolu bu fekkee ne nit ki xam na ko nan lay nekk ci àdduna sax dàkk ci mooy yàlla sax dàkk maanaam ci féttéerlu sax dàkk ci rëy rëylu di waree doole ak di ko jaay ak di ko puugare woo nit bu fekkee na nga xam ne xam na loolu nan lay nekk ci àdduna jeexal dundam ci dajale loo xam ne ni lu amul benn njariñ la te mooy alal jooju nga xam ne ëllëg mën naa bari lool nga bàyyi ko fi bu ëllëgee waxuma la sax ña nga xam ne ñoom ñooy jël alal ji di ko séddoo waaye jëmmi alal ci boppam moom dana la rëbbu ndax suñu borom dafa la ko jox te defuloo ko fa nga ko war a def bokk yi nekk na ci suñu kanam àddina bi nga xam ne tey mooy àddina bu moderne bi li fi xew ci ay musiba ci réew yu ndaw yi ci réew yu mag yi réew yu am kàttan ñi nga xam ne dañ daan puukare woo seeni doole démb ak barki démb di puukare woo xam-xam di puukare woo man-man ñooñu añañu tey kenn ku ci nekk yaa ngi dund ay xew-xew yu raglu yu tiitle kenn ku nekk yaa ngi dund ay tawat yoo xam ne xamuloo fan nga jëm ak moom xamuloo fooy mujj ak moom li ngeen di gis tey li ngeen di gis bis bu ne wala ngeen di ko dégg bis bu nekk ñu ne leen ay junniy doomu aadama ñi ngi dee bis bu nekk ñu ne leen ay alal a ngi yàqu ngeen jékki-jékki dégg ñu ne réew sàngam tàkk na wala marché sàngam tàkk na yooyu yëpp yéen a ngi koy dégg ay alal yu dul jeex dee ci wala ay bakkan yu bare bari sànku ci ay kër yoo xam ne ni ñu ngi ràpp ay réew yoo xam ne ni ñu ngi ràpp feebar yi tasaaroo ragal yoo xam ne nii kenn ku nekk yaa ngi koy dund ci sa xol yooyu yëpp day kenn ku nekk war ngaa yëg ne am na koo xam ne kii mooy aji sabab gi te du kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala kon jaam bi bu xëyee bu gontee ni jël boppam delloo ko ki ko moom kenn moom ko ku dul yàlla mbokk yi war na ci nun ñuy tuub war na ci nun ñuy waaru war na ci nun ñuy fàttaliku kenn ku nekk war ngaa defaraat war ngaa defaruwaat war ngaa waajalaat sa bopp xam ne suñu borom day mooy ki moom àdduna mboolem lu fi xew mooma lépp lu fi am mooma du kenn ku dul yàlla kon jaam yi nañu xam seen borom nañ ko yëg te jaamu ko jaamu gi mooy nañu wattandiku ay ndigalam te di ko def nañu wattandiku ay tereem te bàyyi ko loolu rek kay jaamu yàlla allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin